rawatina njaay mi damay tontu message leen nekk alo mbaaya parfum yi laa bëgg waa mi ngi nii di naaw parfum yi laa bëgg suma paree tontu leen yéen ñëpp incha allahu rabbi ma eggali fi ma nekkoon maam Njaay yal na ko yàlla defal jàmm yàlla taxaw ko yàlla sàmm ko yàlla suturaal ko yàlla muccal ko yal na yàlla muccal maam Njaay du yomb nag de pour maam mucc biir Sénégal du yomb parce que dafa tekkee amee fa teraanga ba pare yaakaar leen moo tax yaakaar sénégalais baaxul sénégalais buñ la defaree rek xam nga sénégalais ci ñan la ñuy kan mooy mucc ci sénégalais koo xam ne ñoom defaruñ la waaye sénégalais luñ la may dañ koy nanguwaat waaw sénégalais luñ la may dañ koy nanguwaat tey buñ la falee ba nga aju ñoo la mën a folli buñ la joxee teraanga ba nga am teraanga ñoo ko mën a nanguwaat maam nag foofu la nekk maam dafa nekk ci loxo sénégalais yi looloo tax ñu koy manipuler de gauche à droite donc nu ko leen nu leen neexee lañ koy manipuler affaire fu nag sànq dégg naa ñu naan na fu dem defi plainte déedéet fu bu mu dugg ci yooyu bu muy dem di plaintanteeg nit ñi bu muy dem di defanteeg nit ñi bu muy dem di xuloog nit ñi gis nga pattaarulu fu boobu loolu moo leen di duma man xaw ma fu musuma koo gis ci live laa koy gis comme ni may gisee Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye sax mës naa ko gis waaye musuma dox Dubaay ba jàkkaarloog fu mu ànd ak Mame Ndiaye Savon ba ma ne teg naa ko bët waaye man li ma gis ci fu xale la de waaye xale bu am personnalité la xale bu am dignité la xale bu am classe la xale bu am responsabilité la xale bu xam boppam la looloo tax Mame Ndiaye Savon téye ko ak téeméeri loxoom parce que tey Mame Ndiaye Savon ni mu mel su amul woon ku mel ni fu tey du egg fi mu egg Mame Ndiaye am na teraanga waaye ay nagam naan si wunu maam sama doom la mi ngi nii di ma déglu maam booy xool ay nagam naan si wunu maam tey teraanga gii mu am ak ni muy comporté woo du comportement koo xam ne ku am teraanga nii lay comporté woo maam tey teraanga jii mu yor nii tey am na ñoo xam ne ñu ngi biir Sénégal di liggéey bu ñu yoroon teraanga goo xam ne nii tey lii la Mame Ndiaye Savon yor dinañ ko gérer ba mu baax te kenn du leen indil fitna yi maam dafa nekk koo xam ne nii tey comme ni may wax rek maam dafay jox ay noonam opportunité jikko bi nekk ci fu tey bu doon moo nekk ci Mame Ndiaye Savon wallahi al azim kenn du wax Mame Ndiaye Savon lu ñaaw kenn du ko digg ci lu ñaaw kenn du ko fitnaal kenn du ko def dara mais maam nit kuy ambiance la nit kuy mbaboor la nit ku baax la nit koo xam ne duy trucher lu nekk ci moom da koy génne ñàkk féeg bi nekk ci ñàkk féeg ma te kaay ma wax la sénégalais booy jëflanteeg moom da ngay féeg man mii sax léeg-léeg damay féeg maa ngi nii dama leen di xas bañ mel ni talaatay ndeel su ma leen xasee bu subaa ma ne leen yéen a gën ci xeet yi nii laa leen di defal ñu kontaan ay yow mbaaya man ni leen ana ñi ma bëgg ñu ne ñoo ngi nii sénégalais ku ngeen bëgg ñu naan mbaaya yow la ñu bëgg mbaaya yow may ma kër kontaan reetaan daan ne mbaaya bëgg naa la ba pare su ma leen waree xas ñu saaga ma ba ma ràpp xam naa leen foog nga feeg mën a ànd ak ñoom maam nag day wane ni moom feegul li nekk ci moom lay génne te li nekk ci moom googu muy génne moo koy jural fitna yaa ngi jekk macha allah abbaay bi jàpp na la loolu nag mooy dugal maam ci fitna maam bu amee lu ko metti day génn mu exprimer wu ko te exprimer bi nga xam ne moom lay exprimer wu du neex sénégalais yi parce que sénégalais yi li ñuy bëgg mooy comme que ñoom ñoo la defar sénégalais yi ñoom ay dictateur lañ dictateur boo koy wër da ngay dem ci sénégalais dictateur lañ ñoom dañuy xool seen live dundee ko ni leen neex ñëw fekk la yow mi nga xam ne bokku ñoo ko yow dara lu dul bokk benn réew ngay sénégalais ñuy sénégalais ñoom ñu ne la yow nii ngay dundee sa live dictateur boo koy wër demal ci sénégalais donc tey fu personnalité bu mu am ak dignité bi mu am ak classe gi mu am buñ ko doon waxal naan ko dëmm nga sax da ngay lekk nit bu mu yéege kenn naan la dama lay porter plainte dama lay nangam gis nga bés bu commencé di dem ak nit ñi ay yoon ñu koy porter plainte dinañ ko dugal ci gaalu ñàkk fayda goo xam ne moom dina toog sax rëcc ko pattaaral gii fu maye moo leen di dagg seeni xol moo leen di rey léegi nag mën naa ne Zal Mbaye mën na tudd turu fu duma ko weddi li ñëpp yeewoo ñu ne Pape Ndiaye daan ne Zal Mbaye moo tudd turu fu loolu war naa mën a nekk mën naa ko wax ngeen ne ma mbaaya lan moo tax keroog dama yéeg fii
ñuy waxtaan ma ne leen Mame Ndiaye Californie yaa ma laaj ci Mame Ndiaye Savon man ku ma xam-xam ne Mame Ndiaye rek laa bëgg mën naa lekk Sénégalais yëpp toggu leen suppu yeel di muucu seen yax yi ndax Mame Ndiaye Savon mën naa jël Sénégalais toggu leen ceebu jën Penda Mbay dëbb leen ndax Mame Ndiaye Savon kenn du laal Mame Ndiaye sama xol bi laa ko bëgg booba problème yi amul te man lekkuma daray maam musuma may 1 franc keroog ba ñu dajee Dubaay ginaar ga mu lekk maa ko jëndal ak Sadio Diouf bi te man ku ma dajeel nga yor xaale dama lay woyaan wax la lu baax waaye ba ma dajeeg Mame Ndiaye Savon woyaanuma ko dama ko bëgg parce que dama jàkkaarloo koo xam ne dama koo bëgg kon man intérêt topp ma ci Mame Ndiaye dama koo bëgg te yàlla tax am ci moom ñeewantal laaj ko suma yaay Fatou Cissé ca Dubaay ma koy xool naan ko yow ndakate xale nga dangaa tuuti da nga am jom rek mais dëgg bu jotee da ngay wax dëgg keroog bi Mame Ndiaye Savon defee communiqué bii Californie ne ma loo xam ci communication Mame Ndiaye Savon bii dama taxaw ma ne Mame Ndiaye Savon daanu na lan moo tax Mame Ndiaye Savon daanu ma ne ci ni mu communiqué daf ci daanu parce que tey Zal Mbaye du nekk ci biir kaso bi ak Dabakh Mame Ndiaye wax na wax ju rafet ba pare waaye fa mu yàqee wax ji mooy bu ñu génnee dootuñu ñëw sama place ñooñu GP yi mën nañoo jël wax jooju yóbbul leen ko su ko defee ñooñu xam nañ ni daanu nañ ba pare parce que da nga sidaa rek doy na daanu da nga sidaa rek doy na yàqu waxuma la jàpp nañ la tëj la kaso de waxuma la jàpp nañ la ci góor jigéen waaye da nga sidaa ci diggu Sénégal ñu téye la da nga naan sama àdduna yàqu na ba pare te ku ne xam ne ni Sénégalais bu diigee diigal moroomam xale bu góor bi topp naan lay ki di tudd Tarba Mbaye sama rakk ji commencement bi dafa ne woon maa rey Aziz Dabala nangu lépp ba ñu tëj ko kaso xaw ma lay da ko doon jox ay bonbon xaw ma da ko doon jox ay mbiskit xaw ma da ko doon jox laaxu caaxaan xëy joxatu ko gisatu ko lu mu def dafa woote conférence de presse ne leen ñëw leen waale ñu ne ko lan la mu ne lay ma yónni coow li jibaat ba tey looloo delloo lay ci kaso bii sénégalais boo àndeek moom ngeen def lu bon xanaa nga ànd ku am ngor waaye ku amul ngor tôt ou tard day génn Mame Ndiaye nag àndoog xale yi defandoog ñoom lu bon àndoog Zal Mbaye teg ko ci sa place ne ko kaay nga def yëfi góor jigéen àndoog Dabakh teg ko ci sa place ne ko kaay nga def yëfi góor jigéen ni nga ko waxee rek buñ dee ay góor jigéen nëbb nañ la ko buñ dee ay dañoo feebar nëbb nañ la ko buñ dee lu bon la ñuy def nëbb nañ la ko wala defuñu ko ci sa place ba nga di ko teg sa bët waaye tey bu ñu demee ba am problème tey tabaar fa kàll nekk say nit nga wax ci ñoom wax ju rafet man dama la déglu live boobu kenn taggaluma ko maa toog di la déglu nga wax a wax ma kontaan boole koog di la ñeewantal waaye bi nga jékki-jékkee daan ne bu ñu génnee dootuñu ñëw ci sama place ci laa ne oh maam fii waru fa woon a laal parce que ñoom tey mën nañoo toog ñu yóbbul leen wax jooju ñu ne comme que xas nañu ba daanu te Mame Ndiaye ngi daw res xaaral ñu dugal fuu ay yow bàyyi leen ma waaye yéen tamit nag tamit bu leen ma woo message leen ma pour sama parfum yi $100 lay jar $20 mooy shipment bi muy $120 bu dee ñaar $200 la parfum yoo xam ne amul fenn ci mbaay rek nga koy jëlee xet boobu tabaar tëjal sa gémmiñ da ngay wàcc tëjal dama lay wàcc de tëjal bu ma paree jox la tëjal mbaa ma wàccalal tëjal léegi mbaa ma wàccalal sama xarit bi tëjal parfum yi wax fa dëgg yàlla tabaar fa kàlla macha allah munoo ko jënd fenn fudul ci mbaaya Sangoné Birame Jigéen Dangoné Mbodj Mbaye booy jaay parfum yu neexi laaw la cat macha allah mooy jaay parfum yu am maanaa yi foo ko mënti jëndee tamit boo tegee bosu mbaaye teg sa bos boo demee jënd ko feneen nga jël bosu mbaaye teg ko nga xencu sa bos bi nga jënd feneen xencu bosu mbaaye di nga woo ki la jaay beneen bitéel bi nga ne ko sa bitéel bi li ci nekk ak li nekk ci bitéelu mbaaye bokkul man maay dem ba ci endo ba ma ne ko diw mu ne ma ma ne ko parfum bi laa bëgg te xam naa ne comme damaa siiw su ma ko génnee di ko jaay ñëpp dina ñëw ne la parfum bi nga jaay mbaaye mu ne ma yu sérieux ma ne ko yees parce que man nit ñi dañ maa toppee mbooro lu ma laal nit ñi laal ko mu ne ma léegi nu ñuy def ma ne ko yokkal ma dose bi mu ne ma bu ma yokkee dose bi da ngay yokk xaalis ma ne ko ñi may jaay sama parfum yi dama leen fonk ndax dama bëgg a jaay lu baax boo ma laajoon téeméeri million it dama koy fay waaye defal ma parfum boo xam ne ku ko tuuroo da ngay ñëwaat
mu ne ma dinaa la ko defar ma ne ko nag ci kaw ci kaw benn juboo mu ne ma ban juboo la ma làkk ko ci naar ne ko xadar mun yaxzun xadar yaxtun xitar mun min xuurin min mbaaya ma ne ko bu ko defaral kenn ku ñëw ak keneen ku la ko woo ak ku la ci nangama nangam nee ko defalul ma la ko mbaaya laa la koy defar mu ne ma zëy na xatta yaxtat miix mu ne ma loolu moom is promise moo tax ñi fa dem moom xamul woon ni Pape Mbaye laa tudd moom papi la ma daan woowee ba ma ko wooyee barki démb daf ma ne Pape Mbaye ma ne ko wéeyu noo may neem foo xamee sama tur mu ne ma everybody mu ne ma ñëppay ñëw yor biteel bi naan leen Pape Mbaye parfum Pape Mbaye parfum Pape Mbaye parfum ma ne ko ndax biteel bi nga leen jox ak li nga waxoon ak man moom nga def mu ne ma ñoom ñëw nañ waaye dama leen jox bu yomb bi jox leen bii nga xam ne mooy low dose bi yow nag la ma diggee woon ak yow laa koy defal dose bi ma lay defal yow dong laa la koy defal moo tax ñi nga xam ne jëndoon nañ ko fii ba ma ñëwee dugg ci salon yi dañ ma wone ma Mbaye desal nga parfum ma ne ko lan la ñu ne ma ñun dañoo ñëw jaay ñu parfum waaye xet gi nga ñu jox ak xet gi bokkul ma ne leen tabaar fakal la macha allah kenn du man Sangoné kon ku bëgg parfum bu baax bi ci man ngay ñëw ma ñëwaat ci Zal Mbaye ak Fou li Papa Ndiaye wax jarut a weddi de parce que Papa Ndiaye journaliste la te dafa nekk ci dëkk boo xam ne nguur gi ñu nekk du nguuru caaxaan sa robe bi rafet na chéri yaa ngi jekk ba tey macha allah yaa ngi dégg Papa Ndiaye dafa nekk ci réew moo xam ne nii tey Ousmane Sonko ak Diomaye caaxaanuñu procureur yi caaxaanuñu ministre de la justice caaxaanuñu Papa Ndiaye su amee fit xaw télé yi di ko seetaan ñëpp di ko seetaan mu tudd turu Zal Mbaye daan na tudd na turu Fou xëy na Papa Ndiaye dafa am fu leer fu mu ko teg man nag bala may wax damay xaar ñu woo Fou te yàlla bu ñu woo Fou yàlla na ko yàlla dimbali muccal ko ci bés ci coow lii niñ ci muccee ñun yàlla na ko yàlla taxaw may ma de booy ŋaang ma lay wàcce tëddal rek ma pare jox la parole Papa Ndiaye lii mu wax nañ ci bàyyi xel te ñaan yàlla mu muccal Fou ci coow lii parce que nag kaay ma wax la gis nga ku nekk ci biir kaso koo bëgg a dugal mën nga koo dugal soo gëmul yàlla rawatina coow yu mel nii ñu toog naan indil ñu liste bi kan moo ci bokk kan moo ci nangam man tey keroog bañ ñu jàppee 2008 wallaahi al azim am na ñoo xam ne bu ma leen bëggoon a suuxal dañuy suux man duma gëm ni ba àddina bi taxaw man duma gëm ni Fou góor jigéen la loolu moom doxewu ko waxewu ko te man gajangeer laa màggetum kooba laa màggetum gajangeer laa wuyu laa bandi laa bu ma nee jàkk nit xam bu ñu soq la wala bu ñu bojj man duma ne Fou góor jigéen la duma ne Fou séq naag góor jigéen dara parce que nuruwu ko am na yoo xam ne bu ko nit di def boo ko nee jàkk da ngay xam ne kii lii war na ko mën a def waaye ñële ci seen mer parce que du ñàkk nit ne leen ana diw ñu ne ko diw day gisuñu ko waaye dégg ngeen li diw wax wala ñu coppe li diw wax ñu dem yóbbul leen ko ñoom ñu toog fa ñu toog seeni xol dagg ñu am lu leen metti ñu toog waxtaane ko daan ne xaaral ñu tudd diw moomu ñu tudd nag bu dee dafa nekkoon ñu nekk seen xarit parce que wax fa dëgg yàlla nag jàpp bi dafa bett ñëpp jàppuñu kenn di la ko waajal jàpp bi daf leen bett tey mën nañoo dugg ñoom ku ci nekk yaa ngi waxtaan ak sa morom parce que xamuñu woon ni lii dafa war a ñëw kon tey Zal Mbaye mën na bañ a tudd Fou waaye tamit mën na tudd turu Fou lan moo ci solution na Fou ne pat Fou na ne pat Mame Ndiaye Savon nag àddina bépp a ngi lay déglu di xool fooy waxe ku ne ngi tàll live ku ne ngi wax xam naa la maak yow a yam man damay toog ba mu yàgg ne banaa réseaux sociaux yi banaa wax am lu ma dompet ma siif te duma ko tey yow it noonu nga mel fi mu ne yaa ngi toog matu tànk génnoo wax doo am jàmm waaye booy communiquer di daanu barke alxuraanu karim Mame Ndiaye boo siifee ci kaa bi rek daanu parce que maam yow benn mënoo communication
yow da ngay communiquer pour setal sa bopp da ngay communiquer problème bu mënti am na waxuma problème bi da ngay communiquer pour setal sa bopp da ngay communiquer pour defar waaye yow boo génnee da ngay yàq maam munoo communiquer yow jaay nga mën waaye munoo communication saa boo communiquer rek boo paree da ngay daanu soo jàngoon sax sa communication dañ la koy bindal nga ñëw di ko lire comme ni ko président yi di defee ak ministre yi waaye yow saa boo waxee rek da ngay daanu parce que salaamaaleykum maaleykum salaam keroog ba ngay live asalaamaaleykum maaleykum salaam fu moo ma indil ñoom da baax moo ma indil ñoom Zal Mbaye moo ma indil nangam ak nangam pourquoi loolu yëpp waroo ko woon a wax may ma de ak sa kanam gi ngay dindi mbaxane booy ŋaang di wàcc may ma dama dangay wax 5 minutes après wax nga ba waxaat. yow tamit xanaa du maa mën a wax yow da ngay wàcc sama wax ji doo ko fekkee sama wax ji doo ko fekkee yow tamit da ngay fàtte ne modérateur la Kaliphone def ma mën a wàcc mën a yéegal doo ko fekkee dama ne bul génn bul communiquer bul wax bul ŋaang yow li ci yow yàlla xam na ko xam nga ko li ci fuu yàlla xam na ko xam nga ko fuu bu dee lii taqewu ci incha allahu rabbi yàlla da koy setal ba mu set wecc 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 te man gëm naa ne fuu bokkul ci lii man Saa Ngoné Birame Jigéen gëm naa ne fuu bokkul ci lii parce que fuu mi ma gis gëm naa ne bokkul ci lii xaritoog góor jigéen taxul ngay tëdd ak ay góor jigéen xaritoog góor jigéen taxul nga nekk góor jigéen est-ce que yéen a ngi dégg li may wax am na xale yu góor yoo xam ne dañuy xaritoog góor jigéen di am ak ñoom guddeeg bëccëg taxul ñuy tëdd ak góor jigéen yi am na xale yu góor yoo xam ne dañuy xaritoog góor jigéen suba ngoon guddeeg bëccëg di demalante ak ñoom te taxul ñu nekk góor jigéen kon tey fuu xaritu Zal Mbaye la fuu moo indi ñoom Zal Mbaye ci place Mame Ndiaye Savon taxul fuu nekk góor jigéen Zal Mbaye nag bu dee moo ko tudd da koy tooñ rek ak xam na ni daanu na ba pare xam na ni am na coow ba pare liñ naan bukki bu lakk ci taat day bëgg moroom mu ne comme que ñaaw na lépp ñaaw comme ni Iran def Amérique song nañu ñu ngi ñuy bombardé xaaral ma yàq Dubaï xaaral ma yàq Qatar xaaral ma yàq Arabie Saoudi xaaral ma yàq golfe bi ñun ñëpp ñu yàqule mais gëm naa ne Zal Mbaye bu dee moo ko tudd xaw ma nag moo ko tudd wala tudd ko waaye bu dee moo ko tudd Zal Mbaye day tuumaal fuu waaye du lu dëgg du lu am fuu nag fukki sal ci sa bopp bul génn wax bul débat parce que ku miin sa xuloo yab la ku miin sa wax yab la yaa ngi nekk ci personnalité nekk ci dignité nekk ci classe nekk ci fulaak fayda ba ñëpp naw loola bés boo génnee ba débat ci seede yàlla wala nga génn naan da ngay porter plainte dañ lay yab yaa ngi dégg ubbil ko bunt bi kon tey coow lii wax fa dëgg yàlla patt rek moo la ciy dinde akali siifal waaw jërëjëf sëñ Pape dégg na kàddu yi nga yëkkati am na solo mais man ni nga jàngatee ak man ni ma jàngatee day daal di wuute terewul nag comme niñ koy waxee sama doomu ndey nga parfois ñu ànd parfois duñu ànd loolu it ci démocratie la bokk parce que dégg naa si sa biir wax nga ne fuu na may patt bi nga ne foo na may patt bi man oh là là xaaral ma déconnecté les bind message 4 heures du matin di la naan salut comment tu vas vraiment sénégalais am na heure yi ñuy bind message ak heure yi ñu bind message quand même